jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp su suñu chaîne bi di Buzz Total TV woy leen te abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax ñëw yéen saa yi quelques résumés de actualité rek mel na gis nag ñii di waa météo ñi ngay xam le na ren ji daal nawet bi dana teel a dugg si andi nag ak njàqare gu mat sëkk si baykat yi nag maa ngi leen xam kii di ministre ma Issakha Diop nag moom nag ma ngay xam le na ren dañ la inondation yi nar a gën a bëri nag ñii di F24 nag ñoom ña ngay xam la ne daal duñ dem sa dialogue bi di président Macky Sall di woote le 12 nag ñoom dañuy génn kii di Mimi Touré nag moom ma ngay jot li nga xamante ne moo di ay menaces ginnaaw ba mu waxee ne diggante PDS ak kii di Macky Sall daal ab di la def sa am kii di Ousmane Sonko nag ma ngay wax na nan ko taxaw bu baax jàppale ki nga xamante ne si moo di Mimi Touré. gars yi kii di Amadou Ba nag ma ngay xam la ne nag waa Sénégal danoo bëgg a organiser li nga xamante ne si moo di CAN 2027 Coupe d'Afrique daal ñii di waa Sénégal bëgg nañ kaa organiser 2027 yàlla na si yàlla yóbboo ko jàmmoo fii di Parcelles Assainies unité kees démb nag mel ne jëye moo fa xew mu doon lu doy waar benn bâtiment moo daanu si ay nit ba tax ñaari nit ñàkk sa seen bakkan benn sa maire mi ñaari maire sax bu am 94 ans ak bu am 64 ans ñoom rek ñoo sa ñàkk seen bakkan yàlla na leen yërëm yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana firdawsi way leen tey abonné te partagé tey like vidéo yi saa su ne ndax ngeen di mën a jot ay yeneen régime d'actualité